Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaan sunu borom bi ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne asharafu laysa fil jasadi faqat kama yadunnu ba'du ahli sharq. Asharafu fil kalimat wal wa'd wal amal wal hubb la takun sharifan fi amrin ma wa aqalla sharafin fi amrin akhar. neena li ñuy wax saraf mooy honneur mooy tedd nga du ci yaram kese lay doon jëmm yaram nii kese mu ne moom nag xam naa dafa bokk ci waa occidentaux yi ndax dafa ne comme ni ko waa penku di fooge du ne yaram kese mooy tedd. waaw neena tedd nga day demaale ci ay kàddu yi ngay wax, day dem ci dige yi ngay dige ay rendez-vous yooy joxante, day dem ci liggéey booy liggéey. Tedd nga day am ci mbëggeel gi ngay bëggante kenn, tedd nga ci léppi dund gi la war a nekk. mu ne la bul nekk ku tedd ci mel ni mbir mi meneen mbir mee ñëw nga di ca néew tedd nga. waaye li bëgg a wax mooy koo xam ne suy wax mën naa tedd lool, wax ji ndànk la koy waxe, yiwal ko sellal ko boo déggee kàddu yi ne gonga, ba pare bu jógee di jëf mel ne jëf ja dara tedd nga du ca nekk. wala boog suy dox tedd lool, temp ndànk, doxin bi dal lool, waaye su dara desul dul mu waroon a xéewlu wala mu waroon a joxante wala mu waroon a waxante dara du ko ca respecté. wala buy joxe kenn rendez-vous yoonam nekkut ci rendez-vous ba normal na wala normal su waree wuy jib rendez-vous tam heure bu mu demee baax na. mu ne daal bul def loolu. tedd nga ci lépp la war a daj topp. boo fexee ba doon nit ku tedd nga la teddal ci lépp. waaw defar sa yaram solal ko lu jot di suggi ba yaram bi tedd ku la seen fële ne sa insanun sharif ba pare ndekk sa biir melut noonu. loolu moom dara jëru ko. nit day fexe ba waaxiram xaw a nuroog baatinam bu waamee lu ko ci rëcc rek na nekk lum dul tay, waaye su ko tayee waruñoo wuute. kon daal loolu xikma bi jàngale tey nañ ko bàyyi xel baax a baax, lu am solo la. ñu ngi sant ñëpp di gërëm di jégglu. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.